قصيدك عيارا تتياني. السلام عليكم بوك جلدي، السلام عليكم بوك طالبي ودائرة مختفينا سكسيون بمد نسلام دو نيول لندي يغل سين خيو خيو بين باخو دان عمل ساك اني رنك مدى بوك ل 25 ديسمبر 2022 فيس اللغة سيدوانو مد نسلام دو kay jang jang ya nak koko di borom batu or ba xale ba sama jang ba koko di asan jang way nak ñu ne du ci wet ben yon ndax sa wet ga mang cey andak borom xam xam bu mak borom xam xam bu sel ko aliyum sori lol koko di serigne mansour sam alhamdulillah wi wi ma ko waytani tax bis ba nak ñank prene serigne omar yassine ak serigne alhaji cisse waye nak ñank marene soxna sayfam ak soxna bintou fall serigne hadi neena invité d'honneur ya nak moy wa daira muxtafina section bu asalem ak wa daira muxtafina section bu algérie bubub shari'atu bis bi nak dinañ ci delo ndikol ñi nga xamné ay way dawlu lan tan bokkon ci daira bi bis ba nak ñang cey wo kep koy wax ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah ndax te bisub din la bisub islam la fe ca medina salam de wa assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh Usman.